salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu tutoriel te dañoo ñëw ci lu am solo parce que bu ñu waxee programmation da suñu xel day dem ci lu si mel ne éditeur texte wala tamit foo xamante ni foofu ngay bindee sa code mën na leen jox comme exemple comme lu ci mel ne Notepad++ wala Sublime Text wala Visual Studio Code wala Bracket ok mais tey dañoo ñëw ci beneen mbir bu am solo mooy IDE mu nekk benn plateforme boo xamante ni Eclipse moo ko indi fii nii. ñu naan ko Eclipse Photon mu nekk boo xamante ni yàggul fan yi lañ ko lancé 27 juin mais muy jàppale développeurs yëpp ci seen liggéey nu mu gën a gaawee léegi ñu daal ñëw découvrir ko ba pare doo koy xool naka lañ koy télécharger léegi dañuy ñëw site bi mooy eclipse.org boo duggee rek nga def nga daal dugg site bi dana la indi fu ñu def télécharger léegi balaa ñoo télécharger mu wan leen voilà premièrement mun la beta code a light speed voilà mooy da ngay coder bu baax. tamit du am par exemple espace bu rëy bu muy jël te tamit day gaaw trop ok gis nga friendly voilà native latest Java version surtout tamit ñi nga xamante ni dañuy coder Java te boo xoolee dafa am thème dafa am solo ci éditeur texte bi ngay coder parce que boo xoolee éditeur yu bëri thème bi day nekk thème bu weex mooy blanc bi te loolu day yàq bët léegi ñoom nag dañoo indi beneen dark theme improvement maanaam am nañ thème noir mais boobu tamit dañ ko gën a defaraat ok léegi bu ñu ko bëggee télécharger naka la ñuy def dañuy ñëw fii download fii ngay ñëw rek crazy nga cliquer voilà léegi boo ñëwee fii nii mi ngi lay wax comme man Windows bi mu yor moo nekk nii quoi 64 la mais bu nekkee yow yoroo 64 mën nga ñëw fii sa select as mirror léegi boo cliquer foofu rek dañ la indi yeneen yi Canada pays yu bëri moo indi leen fii ok léegi man comme bi mooy sama ma xool Windows 64 pour nga xam 64 la wala 32 nag ngay def da ngay ñëw sa Windows comme nga bës bouton Windows bi boo cliquer am na fu ñu def ordinateur nga bës clic droite wàcc ba suuf propriété voilà léegi boo bësee propriété yite fii lay indi léegi boo ñëwee fii da ngay xool fii comme man 64 la moo nekk nii bu nekkee 32 nga yor fii day def 86 x86 quoi ok léegi ñu cliquer fii nii file Eclipse ñu xaar mu téléchargé wu if the download doesn't start a few seconds please click here ok léegi commencé na mi ngi koy téléchargé léegi bu ñu xoolee mi ngi koy téléchargé ci suuf ñu xool fii su gis nga moo nekk nii léegi damay pause vidéo ba mu agsi après ñu continuer waat léegi bu ñu xoolee agsi na moo nekk nii léegi ñëw ci fichier yi parce que bëgguma di installer fait direct voilà léegi da ngay ñëw ba ci fichier yi moo nekk nii téléchargement nga def double clic waaw da ngay cliquer 2 fois léegi nga def exécuter ñu xaar tuuti mu ñëw ok léegi da nga koy installer comme ni ngay installer yeneen plateforme yi maanaam yeneen application yi ñoo yam ni ñu koy installer léegi ñu xaar tuuti mu ñëw même bu xawee yeex rek mais day ñëw normal moo nekk nii di ñëw mi ngi démarré wu nii Eclipse mu nekk idée bu am solo boo xamante ni dafa neex a coder neex a tamit liggéey parce que lépp loo soxla rek da ciy nekk parce que dañoo def ay mise à jour yu am solo après bu ñu duggee ci biir idée bi naa la ko wan lu ci mel na GitHub ak yeneen outils yoo xamante ni def nañ ko ci boo neexee tamit mën nga ñëw ci site bi nga xool yeneen kii projet yi fi nekk seen yeneen idées yi parce que Eclipse moom voilà fondation la bu am solo te tamit ñoom dañuy liggéey ci open source maanaam li ñu def yëpp presque c'est gratuit parce que moo nekk nii kii yaa ngi nii gis nga mu nekk am nañ 85 projets 246 commits 73 millions lignes de code 620 contributeurs bu nekkee tamit yow sa niveau avancé na trop mën nga contribuer ci projet bi boo xoolee fii da nga mën a contribuer leneen tamit lu am solo ci communauté Eclipse mooy mën nga def newsletter lu ñu naan information yi dañ la koy envoyer à temps parce que man boo xoolee mise à jour bi fi ma ko njëkk a jotee sama email la après ma dugg fii gis ko boo ñëwee mën nga def sa email fii nii après gars yi daal la koy envoyer bu ko defee lépp lu am ci mise à jour rek yow yaa koy njëkk a jot ok léegi ñëw na léegi bu ñëwee nii yow yaa xool yow ban développeur nga quoi comme bu dee développeur Java bul neexee cliquer ci bii développeur Java J2E
mi ngi nekk nii JavaScript ak développeur web mën nga cliquer fii. am na tamit yeneen comme man développement web lay def man fii lay cliquer quoi moo nekk nii ok léegi man ma installé bi damay def Python développement web ok nga bës install léegi ñu xaar mu ñëw accept now léegi installation mi ngi dem taf mën na day gaaw agsi ok ñu kon ne ci fii site bi ñu xool ok eclipse.org mën nga ñëw fii download direct xool fii yeneen yi nga xamante ni moo la arrangé bu la neexee tey bu dee Python rek mën nga ñëw fii xool ban mooy pour Python nga lay télécharger boobu ok download package léegi ñu xool li ñu doon télécharger ba xam fu mu toll moo nekk nii nga bës accept bu la neexee nga bañ a sonn xam da ngay ñëw rek télécharger pour Java wala Yata wala nga ñëw télécharger comme C++ bi wala PHP voilà surtout ñi nga xamante ne dañuy coder ak C++ ak C tamit dañu am problème souvent parce que idées yi ñu leen di proposer comme code block voilà yooyu souvent day am problème moo tax ñoom tamit mën nañu utiliser comme Eclipse mu gën leen yombal seen liggéey voilà installation mi ngi nii dem léegi mu agsi ok pour les développeurs JavaScript moom ñoom fii la Git client and Mirin am na yu bëri ah ok léegi xaaral mu posé at kii bi ba kii bi agsi dafa mel dafa xaw a yàgg quoi ok installé wu nañ ko pare léegi dañuy bës fii rek launch moo ñu daat koy lancé yëpp Eclipse Photon juin 2018 ok mu nekk dernière version bi ñoom tamit seen lancé day xaw a yeex souvent parce que Eclipse moom idée bu neex la idée bu neex liggéey la tamit ok léegi fii nii day laaj pour sa workspace maanaam sa espace de travail léegi bu neexee bàyyi par défaut bu neexee te mën nga cliquer fii daal koy changer léegi man dama koy bàyyi par défaut lancer launch mu nekk lancé léegi muy ñëw ok di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé di wax ni am nañ yeneen vidéo yoo xam ñu ngi koy préparé ak yeneen information yoo xamante ni ci kanam la voilà ok ok léegi mu agsi voilà agsi na léegi boo gisee écran bi rek moo lay wan ni yow téléchargement bi lépp ñëw na bul neexee fii da ngay décocher always show ok léegi ñëw na moo nekk nii ok léegi bu dee da nga bëgg créer projet mën nga bës fii new maanaam nouveau projet léegi ñun daa am lu ñu bëgg réglage ba pare mooy dañoo bëgg changer thème bi dañuy ñëw préférence Windows préférence léegi fii mën nga bind rek dark bu bindee dark da lay indil apparence comme fii thème bi moo nekk light la nekk nga def ko dark am na tamit dark Linux dark Mac OS mais ñu del dark bii nii def apply ñu xool ba xam lu muy indi yëpp ok léegi ñun def nañ changement bi changé nañ apparence bi ak suñ thème bi nga xamante ni moom lañ bëgg fii léegi loo bëgg rek boo ñëwee fii dañ ko fi gis project run voilà lépp mu ngi fii mbokk yi doon seen Xarala Academy li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ne jariñu ngeen si bu baax ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci